ربي لا خطاب باعتداء لك الرداء لك لك التجاء ما أجتبا يا من سافاني يا من جفاني بموي بدو يا سلودي كل بجود كل بجود بلانتي سفي وصولي بلا خوف قفالي لجدبي صالح جمل أبو ليدي رايا لا دلنا أصلا تعالي بلرتها علي بيدي يا لخبر متابي وهلي جنة سنما بجول ساكا خني إتابا خدو للكتاب وقبل ما تابا يا سستيرا يا خير ربي خير مولا ربي تايبتا قلبي بعد جديدا سني وسلم على المتمم وكل ياسين سني وسلم على المتمم وكل ياسين صلى الله محمد سيدنا محمد صلى الله محمد سيدنا محمد صلى الله محمد سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد صل على محمد اللهم صل
Mbàkke lanu yaakaar Seydina njal Makka salli ala Muhammadu Seydina Muhammadu balay sama jange Alaaji Seex Mbàkke lanu yaakaar fii ba fa nu jëm Seydina Muhammadu njal Makka salli ala Muhammadu Seydina Muhammadu Alaaji Seex Mbàkke lanu yaakaar fii ba fa nu jëm Seydina njal Makka salli ala Muhammadu Seydina Muhammadu fii ba Bayti Laay Sëriñ Mbàkke soxna looy sunu yaakaar fii ba fa nu jëm Seydina njal Makka salli ala Muhammadu Seex Muntaxa Mbàkke lanu yaakaar fii ba fa nu jëm Seydina Muhammadu المستبين مع جميع نعمه شيخ بابا أحمد ربي العظيم عبد الكثير مسليا على الكريم هذا الورى المرحم شيخ بابا أذكر سال عرش المجيد شكرا مجيد مسلما على الوحيد بكل كلمه شيخ بابا سكرت اسخسني بخدمة مايزني وأوسع خدمة في الألنا دام لو جل مكة لو خطاب داعيا بما يجيب ماديا وخادني أخراديا دام سادا لدار الكرم جل مكة يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سيانا دام بالمنتخى المحترم قال مكة للمصطفى لسيد ترام له صلاة وسلام ما امتداي كل ما رمت من المكرم قال مكة صلى على من الجمال خط الوجود إيمان وعلي سويني على وسبي وكرمي قال مكة صلى على من جعل خير النبي إن أبونا جدلا دام في ديني واسمي شيخ بامبا وسني يا سنعمته على الرسول نعمته مخلاق باب نعمته دام سبب كل مسلم شيخ بامبا وسلم يا ربي على ختام الأنبياء والمرسلين الأصفياء دام إمام من المعصر قال مكة وسني يا سنعمته على الرسول رحمته مخلاق باب نعمته دام سبب بكل نسمة شيخ بامبا بي خاننا للجنان عن خسوة وهوان بي لنا تاب السمان ما خبول الخدمة قال مكة بي خاننا للجنان عن خسوة وهوان بي لنا تاب السمان ما خبول الخدمة قال مكة بي خاننا للجنان عن خسوة وهوان بي لنا تاب السمان ما خبول الخدمة ليلة للنبي ليلة
في أبد سلامي المخرب دار بالامتحان والمرتبة شيخ بامبا سواي دنيا واي كنين سواي دو خجي دفنين ديسو لكم دي gëm leneen si diine doy na xam Cheikh Bamba ñoo ngi taxaw ci sa gannaaw jublu la woon ñeneen gannaaw foo mën a jëm yóbbaale nu yàlla ak sa barke ma la gëm Cheikh Bamba ku faatu yaa fa njëkkateew ñu koy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des ca tool la yàlla nañ ci dajeeg tawfeex Serigne Touba yàlla nañ ci dajeeg tawfeex Serigne Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe mbokki taalibe yi bis bii lu mat a fonk ko nii nu koy wuyoo màggalu Touba rek lañ koy wuyoo li ko waral mooy xasida yi sëñ Touba moo nu booleeg moom mu nuy romb képp ku na ma texe buñ ko wootee nga wujj mbokk yi buñ delloo ci dëkk yi nañ ñëpp jàpp ci bis bii xam ngeen ne bis bi ay koppar yu bari ñoo koy def te koppar yu koy def képp ku ci feeñul boo ko yëgee boo ko yëgul li sooxal bis bi yawa ndax boo fi ñëwee ñu lay dalal dal yi manqué wala ñu lay teeru wala xewal yi manqué da koy jàmbat te waa ahlu xasida bëgg nañ ñëpp ñu di leen dalal waaye ñoom dong ñoo koy def nan leen ci jàppale ngir sëñ Touba daayira yeeg képp kuy noyee sëñ Touba feeñ ci bisu xasaay bi di ci joxe sa àddiya lu war la na ko ñëpp yi def ngir jëm sëñ Touba ndax lii ñu koy wuyoo màggalu Touba rek ko mën jëlul moom la ñëpp di wuyu màggalu Touba boo wootee ki nga woo ñëw ki nga woowu ñëw dikk xewlu say xew dem te ñu joxe benn dërëm bisu xasaay bi képp ku ci ñëw sañ sa ba jëkk te joxe ko ci benn dërëm xamal ne jàpp boo xas bi kon nag loolu moom sax lu ñu xool ma boo xam ne maa bëgg ñëpp xam ne xas nañ waa kuréel yi nit ñoo ñu ko ñun ñëpp ko bokk ci fay ci sëñ Touba jërëjëf